أبو بكر كبار كوكو جدوم شخصي محمد منصور سي صاحب الخلافة التجاني مؤمن لا خمني نب مؤمن الخلافة شن أحمد التجاني شريف شخصي حاج مالك رضي الله تعالى يلا يلا دولي قد الفن يلا دولي كبير يلا كابتن يلا آرك بابام يلا وترك بابام أغرق مي باخي داي صبي داي ركم نك نك تيوتم نمر جدد شهر الحج مالك بو عبد العزيز الدبا سيدي بابا كرسي عبد العزيز الدبا سيدي امام عثمان بن يتوب ابنا نجابوكي يب نمو بني نجابوكي نك كيف كنت نبا تنبا كتير يعني تبير نجابوكو يلا ننجي يلا تمري تني مولو نيو فينا تنديغل ما ان شاء الله تعالى يكتنا تاد نيو ازياره اكتنت انغل جمل كو تي كي جيتي ريو مي دي غامبيا دي اكسلنسي ادم مبارك بريزيدان يابن في تباست ان فورس ديليغاسيون حضره الامام الحاج مصطفى جالو جيتكو ابنا موم كليفه التديم ادلون نيب بريزيدان يونيلن تكاد يرافق يتد يسل فين المهم بريزيدان يتر ميكتير تخاف خاوبي وخني المهم من كوي بوك أمن يكتنا يمتع ترانة باي تكي لخل كليفة يوري نتك كتي لخل جمعك يالا نكو يالا فاي تيالا سامكو تأكو مبل إذا خلنا ما ما أم في كريومي تبين أكتيفيتي داي بروجي جمل كتي أسكري أريومي يالا نكتي يالا جمل يالا جاب نكتي نوين بكر صحبة خيتم دون سنة خلاص Président Alhaji Macky Sall ci Sénégal ñu ne Sénégal Gambia dama dafa daan batay turu wu baax waye soral ndax Gambia ak Sénégal yalla ko bindé no xamni dafa koy no xamni dogalé ko no xamni mo no xamné biir bi ak biti mi mel na mbub mi musulman lay tax ñu xamne wala ñu mëna dogu ni fi moy biti fi moy biti moy ñamo bi ci ñaan ci kaw rek te digënté bi nak mo gëna jégué bok wax na lu xëy Gambia yëndu ci Sénégal lu konté Sénégal France fi ci Gambia benn fami rek la benn réew la benn askan dem fi yalla dolé jam yalla dolé fi barké dolé fi karané dolé fi xéewal dolé fi sutura té la wax ko nak ñaar ñu nak angoro yoy ak tant yoy yi yalla mom baax na lo kilifa ko baax nek ci sunu biir gën ñu ko mëna jottal di di son excellence ambassadeur du Sénégal fi ci réewum Gambia di ko baax
حق يلا باخ دي الحاج محمد البشير حسين موم سي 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 احمد دي نيولي نيو تي تورو سا سوبي سخر سن بكر منصور الخليفه دي لمصونا تي تشوني Why not the felicity? Boba? The activity? The Lanyan of Yalla? The Bakisin? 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 The تبارك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دي جنة يوبتي يوي دي كو تك دي سلوخ يتدي مبايكو دي سبوك سسوبي شسي أبو بكر مشاسي لحد محمد منصور أكسن جبوتو سلمان شسي لحد مالي يب ويروتنا نجبوتي نفي تيالا دبن ditay bitay yalla ci ñoom la ko jaar ci soppé tetti ak kilifa yu baax yeen yalla boole ak jabo kilen fi yalla mo sebele yalla yalla nam lepp bi jaar sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam nuy bu baax na meeru banjul bi ci tour khalifa ziyara ko mom bu baax ndokkel bu baax masale tour bu baax fatabarakallah di soxna waqti malik lo fatabarakallah am mom delegation bi xamni ñom la am ñu fatabarakallah mo ñu teew jabañu and ko nak ak ndawal waye ñu musol yalla tay ni ngi ci gox bi KMC de KMC kilifa gi yalla dox gox di mbok di mbok di soppe di wolé di sayyid ahmed bansouda ni ni tok ci sunna ñom sen calendrier dafa fess ndax xew xew yi ñoo demé non waye ñoom ñu fa ñew nak farta lepp yalla ñoo tiyaba bo xamni yalla na ko def kon mu salama ci turu khalifa bi turu njabot bi ak soppe ak dekkum yi thank you very much ñu lay gërëm bu baax di la sant bu baax ak délégation bu rëy nag di la def di la ndokkeel bu baax wa tabarakallah ñu ngi itam na bu baax a baax félicité nag bu baax ministère de l'intérieur teew ndax moom yàpp la na fi تبارك الله مبارك صبي ولدي دي كونسي اسبيسيال مونيو ووتو ريفي مون تيو بوكام نيون جاتاي بينا ديكو سانت نا ديكو گير تي يامبال اك جابانال بي مو ني دافار Excellence président Barra. Je l'ai dit, mais il y a un petit excellence, mon monsieur le président Barra. Il y a un petit excellence, mon monsieur le président Barra. Mais il y a un petit excellence, mon monsieur le président Barra. Nous sommes à Sénégal. Autorité. Walu Sénégal. Nous sommes à Tahabé. Tahabé. Nous sommes à Tahabé. Nous sommes à Tahabé. Nous bu fi kilifa bi ñëwee wala ku fi ñëw ci wala ku fi ñëw na ci kilifa yi ci waxtu ne ci saasu ne dinañ la taxaw ba lu baax ba ñu duggee Gambia autorité yi fa fekk
police mi ni ci walu sécurité walu taxaway wal yépp rek sant na bu baax yombal bi nga xamni ak jappal kilifa yoy yi defal nañ ko njabot gi di ëru ci awam di fédération bi bi ñu bëgge taxaw li def ko dem sax ku ndigal ci ñoom ñu yombal leen ko ban na ko yow ñu ci di ku ngir leen ci nak né dal ñu sédel le bëb ñu ci lool content nañ ci lool fa tabarakallah sant yi nak bu baax inspecteur général de police di Abdoulaye Sané Abdoulaye Sané ñi koy sal ñi koy gëreum di ko féliciter bu baax ak njaboot gi nga xam ne ñoom mi ngi seen kanam njaboot gi ànd ak moom ci liggéey bi ñii nga xam ne ñoom lañu booleel ñuy policier yi ñoom policier yooyu nag ñu ngi leen di beral tant spécial ay jàmbaaro yàlla ko yàlla muy ay promotion ci ñoom ak seen njaboot sant na bu baax Docteur Paul Ousmane Diobaté ci yombal bi ak jàppal bi ak accueillir bu yaatu bi ak njaboot gi mu ko bokkal yëpp ndokkeel ko itam na massaw ko moom sant yit nag bu baax ndokkeel bu baax docteur bi nga xam ne moo jiite féer bi bi alxaaji lañu jaabar ak équipe bi nga xam ne ñoom moom ñoo bokk liggéey bi yàlla nañu leen yàlla fay sant na directeur bi nga xam ne moo yilif bar bii ñu defee mbir mii di estadion bi estadion ci yombal bi ci jàppandal bi ci taxawe bi ak taxawu bi ci ndigalu xalifa bi mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm di mbokk di soppe di alxaaji Ibrahima Faye fa tabarakallah mboole autori Gambia am ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak yokkute fa tabarakallah nuyu nag al imam Ratib Thierno Aliou Mouaskar di ko ñaanal moom gudd fan ak wér ak wérli ak kàttan sëñ baa ngi koy nuyu mu ngi koy ziar mu ngi koy massaw mu ngi koy ndokkeel ak njabootam yëpp nag wa kadalika jamii al a'immati ñi Gambia ëmb yëpp ne bu tuddee Thierno Aliou Mouaskar a'imma yëpp dugg na ci biir tuddee leen ñu mën ci tudd suñu imam bu baax bi alxaaji Ousseynou Touré ak kàddu yu rafet yi mu ubbee léegi nga xam ne ci xol lay jógee imam Ousseynou jazakumullahu anna xeer fa tabarakallah di profité nag ci occasion di jaale bu baax vice président di ko jaale njiitu réew excellence président Arma Bar ak mboolem autorité yi ñaan bi nag mi ngi bàyyikoo ci Sidiou Bakar di ñaan yàlla yàlla nu ko yàlla xaare àjjana yàlla nu mont leen léppam ci àjjana
Waye tudna mbolom delegation
صلى الله عليه وسلم يعني سيد بني أمين يعني الإمام صلى الله عليه وسلم سيد بني بني كم قاية تمام وين لم يسر يلا نكو يلا لطايا صبكم مم رسول الله صبكم مم تقو صبنا دوغاري تخي أدنى تخي الآخرة مولا هنا تجابك في الدنيا وفي الآخرة يا من كيان دبلي نميلين دقرم نميلين دسان نميلين دندوك دلين نيان يلا دساق سين نيان غنر دولين قرقر حاج إدريس أفضل أمجري نيو تلمني بنيب تجيب بالي ولودا بنيو نيو كبر bañoo na ñëw ko gën ta xam yi bari waye neex sañ sey rafal monsieur neex neew ma bon na de loolu ay neex neex yu ndaw yoy mom ay neex neex yu ndaw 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 ku nekk ci ñun bo fi joge war nga mëna dugg ci sa neegu man may kan man na an من الذي خلقني من الذي خلقني سو خني يو دال يو ياي كان غلط سو كول بيند لوتاخ مو بيند لوتاخ وا مو بيند لي وا بيند بيند مو با با دا فا وات اي ريسبونسابيلتي تي يو ناني وا بوني وا دا ياغي تي fotti nekke fotti tol fotti nekk yeen galan ko motax bamé wolti waye question bi gëna doy wa moy momal sidah moy momal sidah fa ngay mu ci ëlëk waye na masidi gadan waye na masidi fonu dund ki nak di tambali ne imam mu nek mu dund wala de ma fay ci yow imam mu nek imam yi mu nek yalla ñu ñu yalla dafa ma fay bo yalla mu doon kenam ne abi waye da la xamne nak lolé mo ñu koy may nak yalla koy may waye la tay jox mo ta ko taxaw lu gatt la sakti li yalla diglé lot ma nga def gor gor lu selal bu no se def bu rete ku ci nekk na xam ko yow fa ngay nango jeneen yalla ngul fofé wolu té li yalla té neen yalla té nga dal ko loma lo ci rut sante ko yalla bul jël na joxon bi delo solo worul ne bari na ko rampé di dem di yeug ba ak fëg ba ñu yaay ñu mala ci lañ leen ko kal bo jume na tani ma ñu rebe dal ci suuf ko kal ne ko yowal هو الحي
والقيوم لا شيء مثله قديم وباقي وهو ليس كمن يرى هو الحكم العدل الخبير من كل ما ضمائر الارض حيث يبتدي بالقد سلل هو الملك المعبود لا شيء يقبل كجاب كلام غير عليه وقل لا اقول من خمر الاحوال العباد جميعها في يدي تدري كما شاء بلا علل اما نبيتي كان جمعيتي لم امل ولا ولد لا والد لا شريك له امر الدنيا جرني ما اخذكني ملل ولا ولد لا والد ولا والد لا والد لا شريك له أمر لم تروني ما أخذكني ملل يا من عباد الله يا قوم الأسلام من أهوال الدسك وخبر كيف تلعن عبر شرع لبا يسمعني يا رب عباد الله يا قوم الأسلام من أهوال بسوى خبرك أنت يا عبد شهودك يوم اليوم يا خير من سجر محامي بني سيدك خير من كسر الله شهودك يوم اليوم يا خير من سجر محامي بني سيدك خير من كسر الله وأعمالكم يا إلا الناس حاسبوه خملة بني توب لي ما إلى جنفل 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 سألتك يا خليلي داري عن Why are you doing it?
mais c'est pas martal que le boubac la dégue la est au monde vous faites compter comme un paca mais ça va dans le budget c'est dur le carré bien nous voyons le défaut nous voyons le miracle yalla ya kam ci wolé kune war nga xalat bal na tud aboyé ci saxu né bëss dañu ñëw rek ngi ñu kërnam lu xam takali ko nak sobo mënu la dé lan mo ko ci wat lan mo ko ci chambre à coucher là ya ko jëndo ay million dodo ci tepp waxtu wu wu ci doge sa jabot bo ñoy ñoo waccal la lu bo le waxay tax bo le balan tax mur la leggal ma len taw tout ci neegu jabot ilimam beugën nga jëntal li waxtu ne ndax ñi sa paré bu ñu paré jagal jagal ci unité ci wara ci la wara ñaan ci la wara ñaan jullé la ñew def lo ñu def séné rombu kër bi rombu pénj bi dem ba ca all gassal la li yor santane yamm nga ci bir jeu seydo ngat ci bokkum ñuy ñew say yalla say ma say rab say dekkelo bu ñu dalé jël ko ñu lool baaw la pèl ñu lool pèl yi sour sour di rokkas sour di rokkas ba ma ma joxe ña deul le yalla ni salam alaykum mokki bi ñam xalat lo bamel la dun bamel xat bamel tis na da kay mo amon kess da kay tay di mo amon kess ci tribuna mon na la jël avocat mon na nga até ma defal akku allah xir na lolu am fa lolu am fa nañu bayyi xel ci lolu nañu bayyi xel ci lolu ay la rek ñaan rek mi ngi ñaan bu ma ñak la neewul ni am na fi ne dal dafa gaaw aduna yabbu bu lu dafa gaat te yalla bu ñu jore de boy lo la def fu la def lo la def lo la def dede bu fek konten lilla askana ne la yakuma boy ne da koy bal man da ko legui depass ñu la mëngu man sup wala ben ci ñaan ci te ma tale te ko du mo sura ya ak mom te dem bi lepp lu metti metti bu ngay kétal faaw lu lek ko la du tax seyi takotul du tax nit ñi bayyi bayyi nit bayyi ay bayyi la dafa soxla dama gëna tukki gëna yalla mom dara tarajé te kenn dama ko ma téléphone kenn dama ko yone sms kenn dama ko yone telegram lu fi nek yaaka waye bala na am sen yaaka na fek yow ko tegu ci yoon bala na rafet jox na fek ngi geur geur waye mo nistax lu la wax ngir yalla ba ku nek ci mu te la la wara tok suba xam nga ko préparer nga ko tay na sax dug ko ba tek ko wala mo xey dug ko wa bo re djel ple djel ko djel djel ko djel ko djel djel sa djel ko djel djel ko yoon di nga taw ci yoon way na yoon mi nga xam beug bañ bes na ñu na soom ci nga di ko fatte fatte li nga yoon ci li nga yoon djel xam
نما نوكو ما نيوم جيل كان خامو كاي ناكالا فان تاني بوكو دي ريفيكس نخ باي كو ci planète bi ci adina dem nga benen adina wacc ci benen station xam nga fken ta barza da fay yaw na leen di dem leen am keneen bu dem gala ci baaw yalla ñu gisseul mu ne ko ara diw mu ko diw yeena da do mo ko fu ne ñu gor gor surtout la digënté né ko ci am digënté sa mbokk wala sa bokk ba lon téen haq wala bo fi jogé même boy jënd kaw yobbu ko même xam nga ni mo la xam dem na ci mom na ko ba ma haq nga am nga jëru ñu len koy détaillé nga am jax sawu sunu gam gam jax sama mo ko jige won gam ni bu xam fa ni beugé ñew même bu minute gam ko la février ni ko wax ci am on the 18th february mam Ousmane neena mam Ousmane ne dal xana sant yalla wax rek alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatmamu salihat yalla dañ ko ñaanal may nañ ko agal nañ ko ci jam way tan digi nak dañ koy jaxale ci suñu rak gi né man na wax sax suñu sëri suñu kilifa la mawla shaikh ibrahim sidaba moko jox mom tarifa bi bolé ko ci shaikh ahmed malik simon ijaza moko bind ko né ko sëriñam la né sëriñam la itam ndax suñu maam cheikh sidi hadji malik nee na si naa ousmane ne si dax nag sant nañ la bu baax ndax léeg-léeg nga jël mbir sant ko nit mu gàttañ lu ca ba la wet ci bëggoon ci mbir ma doo ko ca am waaye bii daal alhamdulillah matal nga jotal nga yalla ni ma fay yalla ma la yalla fay wala amin ne serigne bi la tan monsieur yeu waka pour nga ñew teex ndax ne ñun ay soldats la liggé keur ci serigne hadji madine amu ñu fi kan liggé dom moy suñu itti te ci lañ ne ne kaddu gi yeen ñi yeen ko mëna jotal ne mbir nak bu ko ay dooma da ko yini sax ko kenn ku ne dañuy xool lan mooy capacité ñu bàyyi ko ak noonu su ko defee nag ñu ne daal yoon waaye bu ko defu rek yéen gi ne safaa ñoo kon si ñu ne ñaar ne ne yàlla la mën a fekkal wala yàlla fekk yow yaa njaboot bi nga xam ne yëpp yéen ne ne dëgal gaay gaay kontaan na ne ma wuuti rek ñoom ci njiitu imam Ousseynou Touré ne président bi nekk Cheikh Alhaji Touba sunu bàjjal Hadja Soukeynaka mi ngi nii di présidente bi ak xale yi nga xam ne ñoo topp ci moom ak ñoo xam faa ñi topp ci Touba ñoom ñëpp maa Ousmane ñu ngi gëm
شاء الله نعم سيسلح من الوحيد من يب يبوه تبت لنفسه يلقوا يالف يلقوا يالف مدرد جمع جال يلقوا يالف يبوه دمال يب قلبه نعم بقين يب دمال توت دمال فوق تكينا نعم نعم بسيما تكتب بيكس بي نعم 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 نعم
العالمين.